nan lañ ko mën tàggat bu baax a baax ci waxum olof làkkum olof. waaw mu ne nga ni assemblée pencum ndaw réew mi ñuy wax du moom. ngombalaan la tudd ci. ngombalaan. ngombalaan xam nga bu fekkente ni jàng sa mbatiitu réew nga jàng mboor mi di nga xam ne bari na ci loo xam ne gaañ dañoo jàpp ne dañ koo jëggaani ci tubaab yi fekk na tubaab yi ñoo ko jàngee fi nun ndax nun ñoo njëkk a xam nguur ci kaw suuf ba ñuy am nguur Égypte boobu def nañ 6000 ans jiite àdduna di xamle lépp loo gis fii ñu koy jàngale tey ci wàllu nguur nu ñuy yoree réew fekk na ñun suñuy maam jàngoon nañ ko jamono dox nag am jamono joo xam ne gars yi dugg si woon nañ suñu réew yi béeféer ñu daal ñuy not wëlbati xel yi ba ñu jàpp ni ñoom ñoo ñu jàngal fekk ni ñoom ñoo jàngee ci ñun ndax ñoom ña ñuy gimaamoo ñoom Égypte lañ jàngee ku mel ni Pythagore def na 22 ans Égypte pour jàng fukki at yu njëkk yi waaw mu ñëw di Pythagore ay Thalès ñu lay wax xam nga ñëw fekk magum jëm defar yëfam ba noppi nga ne ko kaay ma jàngalee noo ko defaree xam nga loolu yéen wut maanaa waaw loolu la demee ñoom fekk na suñuy mag teg seen i mbaanaar mi pyramide ak yooyu defar ko ba mu baax xam nuñ koy defaree am xam-xam bi bind ko boyaade ko sax ci doj yi ñoom ñu ñëw ne ñoo ko jàngale parfait alors ci téere bi ba tey daañu gis ci xët bu njëkk ba couverture bi que yaa ngi ñëw ci fergu bi ci évolution langage mel na ni làkk dafa am évolution ay symbole la woon laata ñu koy xam ci ABC bi waaw kumba waay ni nga ko waxee de noonu la demee ndax lii tax boo xoolee ci feggu bi nga gis lii mel ni ay eeke ay peñ yu ñu eeke mooy dessin lu ko waral mooy ni nit ñi am na ñoo xam ne dañoo lu tax fentu leen yéen bindiin wu bees ngeen bàyyi fi yëfi tubaab yi caractère latin yi loolu ñaare ñi koy wax mooy ni umpale nañ ni li ñuy wooyee caractère latin moom ci sunu mbind la tàmbale ci hiéroglyphe la jóge moom moo tax boo xoolee ci feggu bi ci benn bopp nag lañ lay njëkk a wan bopp nag boobu lii boo delloo ci dictionnaire u hiéroglyphique yi boobu alef la fa tudd alef jooju moom moo jur alif ci arab moom moo jur alpha ci grec alpha léegi nag gis nga ni nga koy gisee ni ibbiku lay tegtale boo delloo ci hiéroglyphe ñu war la ko bindal da lay tegtale ibbiku comme début d'année buñ koy bind ci hiéroglyphe noo def ñu dugal ci lii ñoom nag tubaab bi buñ koy jàng wepet renepet lañ lay wax waaye xam loolu buñ la ko waxee day mel nañ laa saaga ndax da ngay jàpp ni ay waxi dof la fekk ni ubbite ren la baat boobu di tekki boo ko jàngee ci sunu làkk yi moom mooy tàmbali ci bopp nag bi bañ na ko sax ba mag ñi ñoom bàyyi woon nañ ci xel buñ daan jàngale alif da ab léeg-léeg nga dégg ñu ne liif bopp bu rëy ngir delloo ko fa cosaanam liif bopp bu rëy boobu nag moom moo dox nag ba wëlbatiku mujj nekk li nga xam ne moom la ñu jëlee ci tubaab bi di koy bindee kon bu ñu jëlee lii di ci binde bu doon jur dañ naan dafa jox si rek maanaam dafa ñibbi si dellu fa mu cosaanoo ci grammaire bi dama gis ñu def ci wii daf cee ñëwaat si ñëw ci ji ñëw ci maanaam boo nee jar gi gattax gi wala nga ni njootoot wi tey jii grammaire bi tey li mu indi noonu dafa dalay wan ni tey mën nañoo wax fi wala booy wax sax ci bët sama bët nga ne sama bët wala samay gët nga wax ci ni mu naan day indi pluriel bi tegal la ko tey li mu itam dafa gën a gëstu ci loolu permettre la tey jii njàng mi gën a wëy ndax gën a law loolu lu am solo la xam nga làkk wu nekk ak nu muy doxee te baat bu nekk ak nu muy sant moom wolof làkkam dafa dëppook mbat itam muy culture am làkk yi dafa dëppook mbat itam nit ki dina tudd njaga sant Diop waaye dina tudd njaga sant Faal wala mu sant Jaañ sant yu naqari yooyu du dégg waaye terewul njaga rek la làkk wi tamit noonu la mel am na ci boo jëlee lu mel ni xar dëkkut fenn faw mu ànd ak santam nga xam lu mu doon boo bu sante yi muy xar mi nga xam ne boobu mala la mooy li ñuy rend ci Tabaski bu nekkee bi xar bi boo ne xar bi ndabal bant la dañ koy yett ndab la loolu kenn mënu koo tabaskee bant moom du jàpp man nit du sawar na ca tabaskee bu jëlee xar gi moom looy def la xar ko boo nee xar ji loolu wopp la feebar la ci xale kon loolu dafa am solo waaye nag li tax mu am solo fi nga koy duggal ni ki boo doon wax da léegi nga dégg ko naan li amul ma benn njariñ loolu dafa mel ni nga ne le maison ndax njariñ li lay sant
njariñ li lay sant kon bu fekkee te na ngay wax wolof da nga naan loolu amuluma lenn njariñ amuluma lenn njariñ looloo tax mu am solo léegi nag loolu day tax yow nga xam nooy dëppalee yëf yi te loolu boo doon jàng tubaab dañ ñu koy jàngal mooy la concordance des temps. c'est ça et on n'ose pas faire de faute mais am na ay écoles yu ma bu ma ko mënee tuddee noonu yoo xam ne ñi ngi commencé jóg lu ci mel ni bii nga xam ne dañoo jël lépp rek santale ko bii nag bi kër bi yére bi te santuñu noonu boo ko seetee mais yaatu na yaatuwaay boo xam ne am na ñu dem ba jàpp ne jamono yi nii loolu wolof war nañ koo mën a tëggaat ba nga xam ne day fekk si ñooñu ndax loolu moo gën a yaatu jamono yi rawatina nag ci centre urbain yu mel ni Dakar. loolu la moo si sa xalaat. sama xalaat ci loolu mooy bu fekkente ne dañ ko war a def kay lu doon gën rek ñu delluwaat ci tubaab bi ndax loolu jéem koo dëppale ci tubaab la. ndax tubaab moom moo am laa lee yem ci. waaye nun sant wu nekk fukki sant moo am ci wolof. fukki sant moom moo am ci wolof mooy les articles nu ngi ko tëggee ci dañ koy wax ñun ci niñ ko jàngalee ngir nit ñi mun koo jàpp boole kuy yeew ñay wargal segal jaay ndeyam mareem lëg d'accord noonu lañ ko tëggee dafa mel ni ñu doon jàngal mais où est donc ornica les conjonctions de coordination waaw léegi nag wolof noonu lañ ko tëggee boole kuy yeew ñay wargal segal jaay ndeyam mareem lëg fukki picc ak ñeent la ak mala ak lëg parfait yi nga dégg yooyu boole kuy yeew ñay war gar segal jaay ndeyam yooyu yëpp ay picc la ay picc la am na solo suñu làkk lépp am na ci c'est que tubaab yi ñu réeral rek comme li mu wax léegi ci xar mën nañ ko wax aussi ci weñ weñ lu wér waaw ndax weñ te weñ sax mooy gën a kii ndax xam nañ weñ yu bëri xam nga weñ yi naaw xam nga ko weñ gi nga xam ne moom mooy fer aussi xam nga ko te sant yi moom mooy tax nga xam ban lañ ci jublu parfait bu doon tubaab ñu ne les mots qui se prononcent de la même manière mais qui ne signifient pas la même chose mère parfait Abdoul Aziz déjà am na benn taalibi ginaar ci page bi mu ni ba xam boo xam ne la ñuy wax wala boo xamante ni xam nga loolu moom waxiin la rek waaye boo xam ne la waaye am na ci noo koy dugalee ci làkk wi do soxla sax ngay àgg ci boo xam ne ni ki bu ma doon wax ni lii téere boo xam ne la wala boo xamante du ma ci fekk boo góorgóorloo tuuti dama naan téere la bopp li nga ci soxla di nga ko am téere la bopp waaw boobaa nag faaw nga xam sant waat wi ndax bu fekkente ni maanaam li ngay wax kër bu boobaa doo wax bopp ndax kër gi la sant da nga naan la kër la gopp bu nekkee njariñ la lool noonu moom mooy waxiinu wolof yi nga xam ne day gën a neex sax ci ni nga koy tuddee te day yombal tuddiin wi am na solo tey dénkaane bi lan la ak livre bi ku ko soxla fan nga koy amee surtout dénkaane li moom mooy nanu ñëpp góorgóorlu jéem a wuti téere bi am na ci fuñ ko mun a amee boo wote ci 77 568 32 51 mun nga ci jot ci téere yi te itam boo jotee waa Gàndeeru mooy éditeurs yi dinañ la ko mën a utal itam lenn rek laay wax ne di leen sant waaye ngeen may moo ko rek ma jéggulu sama njaboot sama waa kër bopp loolu moom sama yëfi bopp la maay jéggulu bu baax sama soxna ak sama njaboot ndax xam naa ne xañ naa leen ci sama bopp loo xam ne ñoom ñoo ko moom te liggéey téere bi ak liggéeyal Sénégal rek moom ko yónni waaye ñoom laa ko sañ a def ndax ñoom laa bëgg kon maa ngi leen koy jéggulu tey ñaan téere bi jig réew amiin yàlla na ko yàlla def ñu leen di gërëm di leen sant bu baax a baax di leen bàyyi xel njaboot gi. disponible na en Europe livre bi ñun gars yi de moom la ñuy laajte. waaw am na ci Amazon aussi. Amazon Amazon partout. Parfait. Alors un livre à bien sûr se procurer monsieur Niang merci jërëjëf ci lépp loo xamante ne yow ak say ñoñ say partenaires def ngeen ko ngir rek suñu doomu réew yi gën a xam seen aada ak i cosaan. Alors vous restez en plateau avec nous